salaamaaleykum mbokki Sénégal di dellu si ci sama Kes Tekki 380 di ci wax rek lu xew Guinée évidemment doy na waar gis ngeen dañu yeewu suba rek doomu ku ñuy wax Pivi benn colonel la ci armée guinéenne ñëw ak ay gànnaayam dugg ci prison bi libéré ñoom Dadis Camara ak ñoom Claude Pivi muy loo xam ne évidemment état de droit nangu ko di wax rek ne état de droit moom moo ñu ci mën a génnee ñu nangu am ay loi yoo xam ne dañ koy respecté commencé ci constitution loolu nag classe politique sénégalaise bi ak africaine ak Guinée ñoom ñëpp ñoo ko war a nangu pour ñu mën cee génn Guinée nag tubaab bi ñu ko doon woye scandale géologique daanaka la fa am ci ressource minière kenn xamul naka la mel xanaa Congo moo tax ñu tuddee ko scandale comme si ñoom amuñu ci woon droit dëkk bu mel noonu nag dañuy def tout pour yàq institution mi comme ça société yi entreprise yi ñoom ñëpp mën a jël foofu xam ngeen am na bauxite am na yeneen am na or ak yu mel noonu donc may wax rek ne Sénégal ñuy politique citoyens yi électeurs yi nañu bàyyi seen xel ci importance état de droit respect de la loi Benno Bokk Yaakaar ñoom Macky Sall dañoo war a respecter loi Sénégal fa la yëf yi war a tàmbalee waruñu nekk di manipuler constitution bi waruñu nekk di manipuler loi di def lu leen neex di surtout Sénat nu mu leen neexee ak yeneen loolu nag mooy andi situation yi ñu am Guinée ñu am ay sambabo yi ñu yeewu suba yore seen gànnaay ni dañuy imposer ñu ci doole ci biir loolu nag gis nañu Papito Kara benn ndaw Pastef la ku am pas-pas ku bëgg réewam am détermination xale bu xarañ moom nañu yeewu suba rek nee nañu moom dafa jël benn gaalu barsax te gaañu na foofu ci wetu Espagne di jaale njabootam yëpp di jaale waa Pastef di jaale waa opposition beeg ak jeunesse sénégalaise di wane rek ne effectivement moom symbole la day wane ne donc ñu jël gaal yi di dem ci mbëkk bi amatuñu espoir ci Sénégal jàpp nañ ne Sénégal fi ñu ngi en prison amatuñu yaakaar ci système bi amatuñu yaakaar ci institution bi loolu nag dafa war a dakk parce que jeunesse bu gën a dëgër bu gën a consciente moo war a nekk fii ci Sénégal ñu ànd ak ñoom dafa réew defaraat kuréel yi réconcilier les Sénégalais ak seeni kuréel ak seeni institution changer système économique bi yaatal ka xale yi mën ci gis seen bopp ñu am liggéey loolu mooy laa wax ci sama Kes Tekki boobu di 380 maa ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.